syaitan rajim bismillahirrahmanirrahim mbokki internet yi sen bok sen xarit Ousmane Ndiaye mo ñëwaat ci sen benen numéro ndariñu gantax gi ndariñu gantax gi nak ñu ngi koy présenter fan yi gantax ku nak waxo nañ leen dina ñu jël ñom tay nak ñu indi leen ben garab bu ñuy wax sidem le juge de juge da ma plus ko juge moy sidem sidem nak dañ lañ ko utiliser parce que non scientifique bi moy le juge fils mauritanien ou le juge fils juge moy non scientifique bi dañ fi ko wax sidem am ñu ko wax dem ah dem mais dafa am ay variété am na sidem bi ñi lek moy bi ngeen xam da bo xamni kenn duko lek mo lañu sidem bukki bobu dafa xat bobu may tamit ni mu waxe non la bari jeri kon di bu ñew ci bobu tamit jeri ñam mais tay bi na indi moy sidem bi ngeen xamni xam ngeen ko moy sidem bi nga xamanteni moy bi ñi lek am beew dem donc sidem bobu nak 4000 ans wa Chine yag na ko utiliser lo ko 4000 ans ba ñent tuni at Chine dinañ utiliser garab bobu kon bokku na ci seen garab mais bu ñëwé ci composition yi ñu wax leen ni sidem mom sidem dafa am glucide mais tamit amna vitamine C amna glucide amna vitamine C mais aussi antibiotique la sidem surtout ñi nga xamanteni dañuy utiliser dom bi wala reine bi donc parce que bari na ndariñ même xob yi bari na ndariñ ci walu batine ci walu wo xamanteni man lañ ci liggé lu bari bari ci xam xam ci ay ubbeku ci ay walu cianga yo xamanteni pour ubbeku ay la wala pour muslay parce que yalla mi ngi wax ci alcorane fi sidrin makhdoudi do tal ci man do sidrin joju mom fofu ni sidem lañ fa djublo donc sidem dafa bari ay ndariñ mais bu ñëwé ci ndariñ tay dañuy commencer ci le système digestif système digestif nak buñ koy wax moy côté bir bi li lepp lo xamanteni ci walu bir bi la donc daf ci bari ay ndariñ ci walu bir bi liñuy wax gastrique wala ulcère gastro-duodenal donc ñi amé ulcère bobu ci walu gastrique ulcère duodenal mom ci dem baax na ci gaw la ci ko mëna fajj la ñi nga xamanteni dañuy am problème perte d'appétit manam nga xamni buñu lekké bala ñu lekkat day yag manam dal sen lek bari wu xamne dañuy ñam rek top wala buñ bëgg lek bëggu ñu lek bu bari donc loolu lañu perte d'appétit nga xamanteni cité mom baax na ci xam nga cité bobu sax mom lañuy def cité mali parce que am ñoo xamni sax su fekke mu ñu ko utiliser nonu mën nañu jël cité mali bobu rek parce que ñam bi lañu jël défar ko ñom ba mu baax tay ko défar ko nonu ba mu rafet ñu diko def genre comme mu melni beñé nonu donc système bobu tamit baxna parce que bobu système mali la doom bi lañ utiliser non ñi nga xamné dañuy am walu indigestion manam ñi nga xamné buñu lekké du gawa res da fay nekk ci bir bi yag fa lool lool tamit lu melni reine du système mu baxna ci soit nga jël reine bi baxal ko diko naan wala nga jël reine bi def ko poudre souf ba nga def souf fi jël ko poudre diko naan ñi nga xamné dañ koy boole sax ci li ñuy lekk tamit baxna nga xamni suuf bi ngay jël boole ko ci li ngay lek dina tax li ngay lek di gawa res ñi nga xamni tamit dañu am walu jaar nga xamni biir bi day daw am nañu problème biir bi daw am ni soit dañ def dal lu bari soy utiliser mom cité bobu yalla dina ko safara inshallah ñi nga xamanteni tamit ci walu nervosité ñi am dañu am problème nerf wala ñu gawa mer yépp ci walu nerf am nañu xawa tank dal rek ci dañuy gaaw mer dal ci bëri fu waxé na gaaw mer donc ci dem bu baax ci wala même ñi nga xamné dem nañu am problème dépression nga xamné ñu am problème de cette dépression nak bu waxé surmenage ci la bok nga xamné soit dañu def examen dem ba surmené wala ñu dem ba xawa commencé di tagu seen xel ndank loolu lañ wax dépression di ñak xel tuti donc yoyu ci dem bobu baax na ci donc wax nañ le système digestif moy bir bi bu ñëwé ñu jall ci système pulmonaire moy li nga xamné moy walu xol bi ak dënd bi ak li lambo ci côté yoy yépp loolu lañ wax le système pulmonaire loolu tamit ci dem bax na ci lool lu melni sëkkat ñi nga xamné dañuy faral di sëkkat parfois ci dem bax na ci wala ñi amé bronchite ñi am dañu am fièvre bronchite wala ñi am rhume moy sëj muy metti wala sëj bax na même bu metti wul sax wala sëj bo xamni day yag donc di nga xamni sëj bi da leen di xaw di solo
buñuy utiliser mom sidé bobu mo xam doomi la wala reen bi parfois tamit baxna ci trop trop ñi nga xam dañu am problème bronchite mo ñu xon sax wala ñi xam dañu am problème asthme parce que problème ba légui ci problème deun asthme parce que bronchite dilatateur la mom bronchite dilatateur ci sa asthme bu la daralé ngay jël ki bobu sidé bobu bax ci trop trop parce que bronchite dilatateur la day tax ki di wañé ko bax crise d'asthme bobu wañé ko bax donc kon bu sélo ni sidé bari na ndjari parce que ñama ko ci xab yo xol nañ la ko taxab itam dafa bari ndjari ñi ngi yam rek ci réni ci liñ la ci jota wax yam ci doomi non lañ koy léké non la nexé ma sha Allah da bu ko ci day xaw melni pop da xaw xonk non donc lool moy sidé kon ñu gis ni sidé bari na ndjari mais tamit bu wax leen tout rek ñi xamanteni dañuy amé problème ballonnement ñu mo ñu ko moytu ci dem ñu ni koy moytu wala ñi nga xamanteni suñ ko jëlé mu def leen problème ballonnement wala ñi xamanteni dañu amé jabet tamit mën nañ koy xawa moytu tuti waaw mom doom bi surtout ay ñi nga xamanteni dañu amé surpoids nga xamanteni parce que dafa am vitamine C wala lu donc ñi nga xamanteni dañu am surpoids dañu am yaram bu ngok donc tamit mom mën nañ koy moytu lu bari donc ñi nga xamanteni tamit dañu am problème ay sal mën nañu moytu ci dem bobu waaw donc yoy moy contre indication yo xamanteni mën nga ko moytu touti da ci xawa bax donc do dal leen indi lon tay ci sen jarignu gatchax gi ci garab bu ñuy wax ci dem di leen joxat dig dajé ci benen émission ci benen numéro ci benen gatchax wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.